waaw soxna Diarra comme ni ñu koy defee à chaque fois rek daal di dàggooti ca marché ba tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci ginaar xam naa ak complicité rési rek ñu daal di dem xoole li nga xam ne moom moo di suñu élément bi jëm ci li nga xam ne moom moo di ginaar. bu ñu xëyee nekk ci rek wax dëgg yàlla ginaar moom dafa xaw a sensible mais nag wax dëgg yàlla suñu liggéey la quoi. des fois ñu yar des fois ñu dem ci tool yi ramas indi jaay nit ñi rek comme nuñ mën a fexe ba suñ client yi am ginaar rek dañ ci def bu soob yàlla. xam naa jënd bi rek mooy gën a yomb parce que yar bi dafa xaw a métti quoi yar ginaar moom képp ku ci jéego nga xam nga ne yar ginaar daa métti moo tax daanaka boo bëggee boole njaay bi jar mi rek day xaw a métti quoi moo tax daanaka lu ci ëpp rek ramas dañuy gën a def. waaw xam nga rek liggéey moom boo ci nekkee moom daanaka am ci loo xam moom jërum ko ci xaar kenn kooku loo xam ci ni des fois dana xaw a jafe tuuti quoi des fois moom dana xaw a jafe mais il faut que nga dugg àll bi ak lu métti métti da nga dugg àll bi ba am ko des fois ay mbambiloor sangalkam benteñe ay buxu ay ci waawoon pël apc moom daal moom noo ma def ba am quoi da nga ko am ak fu mu mën a doon rek prix ça dépend ci ginaar bi rek am na 3000 3500 4000 ba 4500 ça dépend ci ginaar bi ni mu toll rek waaw wax dëgg yàlla ñu ci gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla saa moom wax dëgg yàlla ginaar moom ba ñu ci duggagut par rapport rek ba ñu ci duggee moom wax dëgg yàlla ñu ci gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla jafe-jafe yi moom daanaka métti parce que des fois say ginaar day dee affaire yooyu daanaka loolu mooy jafe-jafe bi rek comme ginaar yu dee affaire yi daanaka loolu moom des fois du ci bari quoi waaw client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla client yi moom macha allah client yi moom ñu ngi ñëw bu baax a baax. Dipermeuse moom lañu defaree ginaar yi quoi moom boo xoolee ci biir ay dents la am quoi mooy ginaar bi boo dugalee fee cin bi moom ngay utiliser pour mu mën a tourner ginaar bi ba nga mën koo utiliser quoi. ginaar yi tane na rek par rapport ak kilo yi lañ lay jaayee prix bi quoi mais franchement bu dee ginaaru genre 1 kilo 2 kilo 500 gars yi dañ koy jaayee 3500 bu dee weesu na 2 kilos ñu ngi koy jaayee 4000 xaw na métti nag surtout yu 2 kilos yu ne amuñu choix. waaw soxna Diarra tey loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ni moom moo di ginaar xam naa actuellement saareen yi ak saween yi ñu ngi tàqamti ko fi ñu toog ndax ñoom wàllum lekk moom dama koy bàyyi ak ñoom waaye ku ne xam na ne ñu ngi jëm ci li nga xam ni moom moo di mu feetu décembre bi te gis nañ ni ko ñu bari dañu utiliser ginaar surtout suñu mbokk chrétien yi ñu ngi leen di ñaanal ñoom it feetu jàmm le 25 bokk ci seen i mbir waaye su ma bëggee xuus ci li nga xam ni moom moo di ginaar ba tey ak njëriñam ginaar nag ñu ngi ko njëkk a découvrir ci dëkk bu ñu naan Chine ba mu jugee Chine it dem na Russie jaar na fi nga xam ne moom moo di Inde ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a découvrir li nga xam ne moom moo di ginaar waaye it fi nga xam ne moo di ci Europe it fa tabarakallah macha allah ba mu jugee ci Inde ci lañ koy doog a découvrir ci yenn européens yi waaye li nga xamante ni moom moo di turu scientifique bi nga xam ne moom lañ koy woowee ñu gën ko xam ci galette domestique ñu gën koo xam ci turu scientifique am na ñoo xamante it ñu ngi koy oowee ginaar ñun ñii ginaar la ñuy wax am na it ñu koy woowee li nga xam ni moom moo di coq li poulet bu fekkee américain yi ñu ngi koy woowee chicken kon ginaar it nekk loo xamante ni lu bari ay chicken ginaar nag macha allah mu daal di riche nag wax dëgg yàlla waaye it ferñeent yi nga xamante ni it faral nañ aussi di ko gis muy lu am solo ci dunduk doomu aadama ci wàllu vitamine am na li nga xam ne moom moo di vitamine A am na aussi vitamine K am na aussi li nga xam ne moom moo di vitamine D ak vitamine B kon boo ko déggee rek dafay mel ni que ginaar lu riche la ci wàllu vitamine am na aussi vitamine B12 vitamine B12 na ku ne xam na njëriñ yi nga xam ne moom lay def ci doomu aadama am na aussi li nga xam ne moom moo di calcium calcium nag bi ne ci meew am na it ci li nga xam ne moom moo di ginaar waaye ba tey xeetu ginaar yi nga xam ne fas nañ diñ koy faral di dégg yu ci mel ndax ginaar it dafa bëri race comme ni xar bëree race ndax am na bi ñuy wax brahman nag bokk na ci ginaar yi nga xam ne moo gën a cher ci ginaar yi yenn ñi nga xam ne ay éleveur lañu dañuy faral di ko yar bu baax a baax waaye it bu fekkee ginaar olof la ñu gën ko xam ci bleu du pays am na ci tur yoo xam ne yu ñu faral miin la lu ci mel ni sequm tiir ak ginaaru ndere ak ginaaru pettaaw mu nekk yoo xamante ni am na tamit ginaar gu weex ak ginaar gu ñuul yi ñuy faral di gis fi nga xam ne moom moo di sunu réew di Sénégal bleu du chair nag dañ koy faral di aussi di gis daanaka boo dee xool mooy di ñu wane léegi ci élément bi mu nekk ginaar yi nga xamante ni moo gën a yomb te moom la ñuy ëpp lu ñuy utiliser moom it njëgam mi ngi toll ci 2500 ba ci 3500 ba 4000
moom mi nga xam ne moom moo di poulet de chair. ak it bu dee poulet du pays nag muy ginaar wolof boo dee xool nag moo gën a cher waaye moo gën a neex gën a saf nag dëgg neexul moom mi ngi toll ci 7000 francs boo dee xool ñu ci bari am na ci ñoo xamante ne ginaar wolof moom moo leen gënal ndax am na ñuy wax naan gàllaaj la dafa baax di ko consommer bu baax ak it moo gën a neex moo gën a saf am na ci ñoo xam ne produit pays aussi moom moo leen gën a arrangé waaye balaa maa xuus it damay xuus ci ñi nga xam ni ku ne xam na ne ñi ngi jëm ci li nga xam ne moom moo di koor te buñ nee koor it ne korité ñun daal leen di baax yéen ñi nga xam ne ay éleveur ngeen di ngeen faral di yar ginaar nee nañ période yi nga xamante ne ñi bëgg a denc ginaar période bi gën a baax ci ñoom mooy diggante le 28 janvier ba le 11 février dina baax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a jaay ginaar ci korité gi waaye it diggante le 24 février ba le 10 mars aussi dina baax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di jaay ci korité gi waaye yéen ñi nga xamante ni it njaayum ginaar daf leen a soxal nee naa leen li nga xamante ni moom moo di 200 000 francs boo ko amee di nga mën a tàmbalee yar li nga xam ne moom moo di ginaar ndax boo dee xool cuuji mi ngi jar 600 francs 50 cuuji daf lay dikkee 30 000 francs waaye bu jëmee ci wàllum lekk bi li ngay utiliser dina bokk ci ñetti saak yoo xam ne mi ngi jar 36 000 francs ci wàllum naan da nga ciy dépenser li nga xam ne moo di 10 000 francs après yenn vaccination yeeg ñi nga xamante ne mooy vitamines yi ginaar yi di soxla kon yaakaar naa ni yarum ginaar méttiwul wax dëgg yàlla ndax 200 000 francs boo ko amee daal démarrer li nga xam ne moom moo di projet ci wàllum ginaar soxna jaarama daal di xuus nag ci wàllum cuisine ku ne xam na ni lekk moom dafa am solo rawatina nag ginaar ndax it parfois ñu daal la koy njoñol daal am nañu la ko defar rek daal la koy jox ku ci nekk ak ni ñu ko bëggee xam na ci ñoo xamante ni ñu lakkal leen ko daal leen defal marinade sauce vivante moom moo leen gënal am na ci ñoo xam dañuy bëgg ñu daal leen koy saafal ku ci nekk ak ni nga ko bëgg a déguster waaye am na ñoo xam ne wax naa léegi chicken yenn kii yi nga xam ne grande surface yi am na ci ñoo xamante ne pour bañ a def publicité dañuy faral di ko utiliser di ko defee noo xam ne genre pané lay doon bu ko defee day gën a neex waaw comme poulet pané rek nga daal di koy mën ko defar am na ci ñoo xamante ni man def tufe ginaar am na ñuy def sa suppu ginaar ak a neex nag suppu ginaar waaw loolu temps suppu ginaar am na ñoo xam ne tamit loolu lañu bëgg am na ñoo xam ne dañ koy bëgg a def aussi ay brochette maanaam le blanc de poulet bi la ñuy daggate non man yow saari neeg saweni laa fi nekkal man dama ci barkeel rek mais xam nga wàllum togg dafa dama ko bëgg daal man li ma jox nii jox na ma lu ma bëgg pare da ngaa war di togg di ko indi macha allah li nga filim yëpp da nga waroon a teg benn bu ne nga ni brochette yooyu xoolal nañ ma xaar ci koor gi yooyu yëpp ci koor gi laa leen koy indi insha allah rabbi yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm gis nga nii am na ci ñoo xam ne dañ koy mariner bu ñu mariner daal di saaf rek daal di defal seeni sauce yu tarkal la boole ko accompagner ko macha allah seeni crudité lu ci mel ni salade ak yenn pomme de terre yi maam Diarra ndax temps bi def na xoj mënuñoo xuus bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ginaar waaye li la leen indi loon tey li may wax chaque fois rek seen mbégte rek mooy sunu fierté restez scotchés sur la télévision Touba TV. dañuy laaj yàlla moo bëri feem kay non moom bokku ci moom benn la fi te ci Touba TV la ne moom Idiya Thiam gisoo ni mu koy joxee nii tey lii la leen indil ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye am na ku ma dee ci résine sëñ am kontaan na dégg naa sa diggante ginaar dara doxu ci am na nag ku ma ko wax ci résine nag Ndeye Ndiaye de lu yaa ngi koy tooñ nag tey nag du moom Ndeye Ndiaye de lu mu wax rek ci moom tey de du Ndeye Ndiaye nag wax dëgg yàlla maa mas a ànd ak ñaay fay benn reportage ñaay àndulaay loolu yàgg na boobu ay bus la ñuy jël ñu dem ci benn kër ñoom soxna Caba Dramé ñu ak Malick Dramé mooy imam Dramé ñu jox ñu ay ginaar ma ne ko nañ fi bàyyi ginaar dem liggéey ndekete ñaay jël na ginaar gi dugg ko ci saagu caméra moom daal ñoo dugg ci oto bi rek jékki-jékki ginaar gi di xeeñ ma ne ko ñaay ginaar gi ma daa ma ko bañoo ba ñoo na fàtte xam nga yooyu da ngay waaw macha allah ginaar nag am na ñoo xam ne seen diggante ak moom kenn du leen a tàggale waaye daal xam naa ne ku ko saaf tubaarkàlla ba jël marinade bi def ci kawam di nga am ndékk mais suñu am ginaaru wolof ak ginaaru poulet de chair ban moo la ci gën waaw bu wolof bi ma gënal nag ndax mag ñi sax dañ ko daan def ngir seen wërsëg dafa baax waaye nag bu wolof bi lañ daan